sama daara nit mosut fa jógee dem Niger. sama daara nit mosut fa jógee dem Nigéria. Maxtaar moomu nga xam ne mënu si Maxtaar Joxaane ñu ne maa ko jàngal. xale yaa ngi Maxtaar jàngalu ma ko. moo tax mbir yi ay mbir man gis nga keroog bi ñu toogee ci tribunal may déglu rapport bi. ñu naan Aliou Ndao dem na barab sàngam. jiite na fa réunion sàngam dama ne waaw xanaa kon beneen Aliou Ndao la. waaw te loolu moo la ci dossier fi ma toog lépp lañ bi noir sur blanc. Moustapha dafa am lu may leeral ci li imam wax. parce que lii dama ci doon waxtaan ak président directeur général yàlla na yàlla yokk leeram. amiin. dossier imam Ndao niñ ci traité man ak moom matin soir ba 4 heures du matin 1 heure du matin sax da ci doon wax. ndeysaan. bi ma duggee lu ma génn balaa may informé dama ko doon wax. très bien. lii nga ma tontu ci takk der bi ñëw. ki nga xam ne ñu ne dañuy dem Nigéria. di ñëw di fréquenter sa daara. président directeur général li ma tontu daf ne ma. am na takk der boo ma ne parce que wax njëkkoon naa ko ne ko am na takk der bu ko infiltré. nekk fa di julleeg moom di photo ak moom. loolu yëg nañ ko ci suñuy source. boobu kii wax nañ ko. mu ne ma jumaam jooju ak daaraam jooju. ni takk der bi ñëwee moom xamul fu mu jógee. voilà ñeneen ñi it mën nañ ñëw parce que daara yàlla rek a leen ñor. te mu bañ a xam. fan la jógee. loolu président directeur général. moom moo ma ko wax. tuumaal nañ la aussi ci prêche yi. maanaam ne li ngay wax dafa tàng. maanaam da ngay wax nit ñi nañ xeex nañ def lii ainsi de suite. bi ma ko laajee de ko loolu daal bokk na ci li ñu koy. discours mu ne ma nañ jàpp yàlla mooy terroriste. parce que moom moo wax loolu ci alxuraan. très bien. moom président directeur général wax na loolu yàlla na yàlla yokk leeram. te it man déglu naa say presse. ci li nga ne fédérateur diine. déglu naa la nga def waxtaan wu am solo ni jigéen war a mel ci soxna Jaaratullah ci màggalu Poroxaan. très bien. ñu doon suivre religieusement donc kon li nga wax ne dafa am ay mbir yu bëri yoo xam ne dañ ko lal ci mbir mi dafa mel ni loolu da koy firndeel. jërëjëf. te umpule woon ne même ñaari at yu mujj yooyu. pencum sëñ Bassirou Mbacké mi ñu dendal. ci fukki fan yu mujj ci weeru koor conférence yu mag yi ñu fay organiser toujours kenn laay doon ci conférencier yi. ki nga xam ne dafa bëgg a teqale. bëggul koo xam day ñëw di fédéré